defal Cheikh Alhaji Malick jël Alhaji Malick ya ibnu Usman mom la ko sey Cheikh Feuye jël Al Khalifa Abu Bakr si way ko ci Abuna Abu Bakr fimne الحاج مالك ابن عثمان ألف بمني أدام الله عزا والمعالي لهذا الغوث يكرم للمعالي ني يالنا يالا سخال يالا يالنا يالا سخال تدغا سي شيخ الحاج مالك يالا مي ادي كاوي مو سخال كو سي كينوي ختلي ديكو تيرال رك تيرانغا جودول دك مي ألف بي لدى طي المهابة حلم صدق وجود الأيدي يحكم بالنوادي نينا بوكو ناتو نينا للا خاصو تي موم نينا تي جمو تي موي كو خامني سا كانام كين دولا ياب واي حلم صدق نينا مو ام ساغو تيليو تيتك كو تي دغ وجود الأيدي تابي ci may yuhkamu bin nawali neena bu may yi ñewé rek nga jox ko atam moy lam habimun hawa tawlan mawahib ghayr kasbin wala kadin hawa khayr al khisal muni yalla ko jox ak kawé neena te liko lolu ko yalla may don la bo xamni ni du lu nit mana fagu ba am wala nga nit diko nit diko sonne ba am ko muni jikko yi ñi soxla ci sang yeb yalla dajale nako ci woon uhari'u min duhuli himahu rahatan fala taqbal maqadiru bil majali moy limu wax rek ni liko cheikh wax rek ni ku dugg ci mom yalla defal la garantie way ñi gën ñep tan na leen té lu yalla teural rek nak and na ca jimbi janabun mu'talin samin munifun faman ya'laq alayhi fala yubali hein néna ku wéru ci mom señ babakar néna lepp lo soxla yalla jox lako waye nak dang koy jox lamu mom rek té do falé dara nak jimbi jamaluddin ankarahu zamanun fa'arafahu fayuqsadu bin jamali taguko ci tiine nim ci rafetale ci jamono hein ku ko djublu gis tarba mim bi mazidul khairi bal naylul mazaya ala zikrin mahasadat muhadasatal maqali neena fo ñewé ci mawdo yokku ci yiw hein neena mom ci bopam yalla moko may ay mayi ndolent ay privilège hein neena bo ñewé ci mom tam neena mu fatali la waxtaan yamuy waxtaan mu nga jëlé ci leçon comme nim ko daan defu mom Seigne Babacar di wax ci wolof non la ko indé bu qasi ما أكاد أزوب شوقا وتملكني دواعي كل حالي فك بوبو دافا نيك ندار تي بوكو مودو جوخول نديغال ريك دو نيو مو بيندو كو ليتر بي نك ديكو زياره سوري جيمو سوري موم لاي ملال تي تيوفيلا داو تي نينا yeg yeg bobu temps bu mu nek rek mu ngi and ak mom lahu qadamul haqiqati bittiba'in ala asri safi aynil kamali tek tankam ci deug roy yonent bi neena ku ko xol gis ci jëmam mat gi nekkon ci yonent bi sallallahu alayhi wa fazi intikhabin ghayru khafin bi shahid al kiram ذو المعالي به عجب عجيب من معالي بدت من بحر تزر الآلي نفى حرب الجهالة حيث أبدى
bi asinata min ulumi fi layal bimu exce ba ci nazuru bihi alqulub mutayyamatun mata azzat mazahibu an wisal ibn usman alhaj malik ibn usman bimu inde bayt bi nazuru bihi alqulub qulub muni nazuru ñu ngi ziar ha alqulub sunu xol ye mo ngi ziar bihi ci mom mutayyamatun di ci wut di ko djublu te soxla ko ha mata azzat madahibu an wisali te fek boba amunu yoon wunu mana jaar ba dem ci mom c'est-à-dire boba mawdo joxogu ko ndigal pour mu ñew bi mu exce fi señ Moussa Niang me mu joxone lettre bi da ko ni Moussa bindal Babacar ni ko na ñew ziar ci fek boba nam na mawdo xam nga nam sa wayjur diko bind lettre ba nga jël ko turam par haraf ba ci bir nga duggal ci lañ ci duggal momitam mu comprendre lool niko Alhaji Moussa waxal bindal Babacar diko na ñew ziar ci nazuru bi qulub mutayyamatun mata azzat mazahibu an wisal salatu llahi rabbi ma salam ala khayri wara jammin nawal motax intellectuel la won bo xamni masha Allah